sama gars yi nuyuwaat naa leen siyaar leen si la leen nekk nañ si jàmm. ñu ngi jéegul nag si gi def vidéo bi problème de téléphone lañ yoroon. alors tey dañ ñëwaatoon seen beneen vidéo pour wan leen naka ngeen di def ba mën a récupérer seen compte Google. fekkee ko bees nga seen balaa ñuy commencé ñu ngi lay ñaan nga abonné like partager et nga dugg si compte bi nga vérifier du ñàkk nga gis vidéo yoo xamante ni dina la amal njëriñ. alors pour nga récupérer sa compte Google nag da ngay ñëw yow mi nga xamante ni jot nga am benn compte Google da ngay ñëw fii nga ñëw def acheter un compte nga cliquer ko fekk yow mosut am compte Google mais mosut nga am compte Google perte ko mais sa téléphone nii benn compte nekkut fi da ngay dugg si Play Store boo fa duggee dañ la laaj pour nga tijji compte Google. soo fa duggee nag boo laajee nga tijji compte Google bu ñu demee ba yegg fee étape bi yéen a koy bokkale yéen ñaar nga taaxarli ko xaar mu recherché bu recherché indi la page bi la lay indil wax fàttali ko vidéo bu mënoon def pour booy tijji compte Google fii laa la wonoon fii ngay cliquer fii ngay cliquer laal pour créer sa compte bopp nga ñëw fii si kaw def pour moi expliqué naa la fii mais nag pour récupérer nag fekkee na ngay récupérer fii la ñu am soxla fekkee nag yow sa compte Gmail lu mu doonoon yow danga ko fàtte da ngay ñëw fii nga def adresse email oublié nga cliquer ko ensuite nga xaar mu recherché ensuite nag mu indil la page bi fii mun nga def sa numéro de téléphone mun nga def sa adresse mais ñu def suñu numéro de téléphone pour mën a récupérer suñu compte Google parce que suñu adresse email dañ ko fàtte. ñu xaar mu recherché bu ñëwee mu indil la page bi def nañ ci numéro de téléphone pare mu indil ñu page bi pour ñu def tur bu ñu defoon ci compte Google bi. tur bi nag bokk rek Gmail bi boo defee tur boo tijji Gmail boo defee tur def kii dala indil fa xoon da lay choisir yow yan compte Gmail nga mën a jël par exemple yow kii mën ngeen bokk même tur bi ngeen def ba ngeen a tijji compte Gmail mais du ngeen bokk Gmail kon ñu def suñ tur. ñëw fii ñu def sant def si kaw prénom def suuf nom ensuite ñu ñëw fii def suivant ñu xaaral mu recherché moom tamit ñu xaar mu recherché mu nit ñi dañuy envoyé code de validation si numéro bu ñu def nii ñu bës envoi pour mu envoyé ñu code de validation mu mën a xam ne ñun ñi moom compte bi ñooy connecté wala nekkul ñooy connecté ñu xaar SMS bi sànni nañu SMS bi pour ñu mën ko jàllale. def SMS bi temps nag suñ numéro ak suñ tur moom bépp compte buñ ci tëjji may nii numéro boobu noonu moo compte yi yëpp si moom lañ nekk tur yooyu noonu compte yëpp si ñoom lañ nekk Baye Omar Cissé yëpp si lañ nekk gisoo tur bi yëpp Baye Omar Cissé la mais benn bokkul seeg si morom compte Google li ñuy def mooy dañuy choisir ban compte Google lañ bëgg récupérer fekkoon nag benn compte nga si tëjji benn compte boobu moom ngay gis fii ensuite ñu cliquer compte bu ñu bëgg récupérer ñu cliquer ko mu recherché après mu laaj ñu suñ mot de passe fii itam ñaari option am na fi dañuy ñëw si yow mu xam sa mot de passe fekk da nga xam sa mot de passe da ngay def mot de passe nga jàll
fekkee xamoo sa mot de passe nga ñëw fii nga def mot de passe oublié tay ni lay wan yow moo xam sa mot de passe nga koy jàllale. Ensuite ñu ñëwaat xaar ñu pause ko bind ci mot de passe. bind nañ ci mot de passe ba pare ensuite ñu bës ok ñu mot de passe ba pare ensuite mu indi ñu étape bi ñu bës soo accepté wala ne accepté nañ condition yi ñu Google tegal. bës accepté xaar mu jàll. ok accepté pare bu ñu accepté condition yi indi ñu étape bi pour ñu yokk sécurité suñu compte loolu lay jëriñ. mais ñu def pas maintenant dañuy jàll dañ ko même su nekk dañ koy def ñu defuñ ko léegi quoi ñu def pas maintenant ensuite ñu xaar mu recherché. ci jàll na récupérer nañ suñu benn compte Google boo xamante ni si nom boobu lañ ko defaree woon mi ngi nii mooy bayomarcise5@gmail.com. léegi nag li ñuy def mooy dañuy ñëwaat wanaat leen ni ñuy récupérer compte Google boo xamante yow këroo compte Gmail bi compte Gmail këroo mot de passe yow sa compte Google loo sa këroo mooy sa numéro de téléphone te yaa ngi ko yore ak sa tur. loolu ba tey da ngay ñëwaat fii nga si këru nga def da ngay ñëw si kaw nga cliquer acheter un compte nga xaar mu recherché. ensuite mu indi ñi page bi ñu defaat même chose laalaat adresse email oublié ñu def si numéro de téléphone. cliquer waat ko mu recherché ñu def prénom ñu def suñu nom suivant ensuite mu indi la ni étape bi ñu xaar pour recevoir SMS pour mën a continuer automatiquement mën a récupérer compte bi. ñu ñëwaat fii cliquer envoyer xaar mu envoyé ñu SMS bi. SMS bi ñëw na ñu jàllale ko. léegi nag dañuy choisiraat benn compte fii nii si compte yi nii bàyyi ñu jël 156 bi @gmail.com. bu njëkk ba suñu dañaa defoon suñu mot de passe mais bii xamuñ suñu mot de passe kon li ñuy def dañuy ñëw fii ñu def mot de passe oublié
fi li ñoo ngi def mot de passe oublié ñu cliquer ko. Ensuite ñu xaar mu recherché mu ne ñu continue. Pour ñu continue romb ko fii boo cliquer fii continue ba tey da nga connecté su compte bi, mais li problème mooy mot de passe bi da ngay continuer di nga ñàkk a xam te ëllëg boo dëggee foo xamante ni def fa mot de passe bi lu mënul ñàkk la doo ko def. kon nag li ñuy def mooy dañuy ñëw suuf ñu def modifier le mot de passe ñu cliquer ko pour mën a modifier suñu mot de passe pour ëllëg bu ñu soxlaa tijji dara mu ñuy laaj suñu mot de passe ñu mën ko def. waaye ñu pause bind suñu mot de passe ñu bind suñu mot de passe fii nii pare. ensuite dañuy ñëwaat suuf ñu confirmer ko li nga bind ci kaw moom ngay bindaat suuf. nag bul fàtte ni 8 caractères moom minimum au maximum. bul fàtte ne nag lu mënul ñàkk la moom di nga bind lu mat 8 caractères sinon du jàll. comme def nañ ci mot de passe pare ñu def enregistrer le mot de passe. mën nañ def ignorer jàll mais nañ def enregistrer le mot de passe pour ñu mën a enregistrer ñu mot de passe. ñu enregistrer mot de passe bu ñu modifié nii ba pare. ensuite def nañ suñu mot de passe mu indi ñu passe bii nii li ñuy def mooy dañuy dawal mu yéeg ñëwaat suuf def j'accepte. récupérer nañ suñu compte Google mi ngi nii 156 moom la ñu récupérer. ensuite temps dañ lay won yow mi nga xamante ni comprendre nga sa mot de passe, xam nga sa mot de passe, xam nga sa compte Gmail. yow moom du laaj lu bari pour nga mën a connecter sa compte Google. ñu defaat acheter un compte ensuite bu nekkee yow mi nga xamante ni yow nag yow këru nga sa adresse email, këru nga sa mot de passe, mën nga connecter la plus facile da ngay ñëw fii nii rek nga def sa compte Gmail. ñu def bind suñu Gmail def Baamar Cissé dindi 43 bi def 727 ñu bës ok. ñu indilee passe bi nag dañuy def essayer retour méthode ñu cliquer ensuite mën nañu fii ñu def suñu mot de passe recherché ko mu jàll ñu def accepter jàll si leneen. comme bañ lay wan méthode bu ñu njëkk wan xamoon ni xamuñu woon suñu compte Gmail mais xamoon nañ suñu mot de passe nuñ ko mottalee woon ak ni ñu mottalee bii benn la rek. kon gars yi leen indiloon seen info si wàllu téléphone ba ngeen woy di ngi suivre suñu page Facebook.